donc Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen nuyu seen émission waxtaan nag ngeen koy defee saa su ne fii ci Nouvelle Vision TV 313 seen chroniqueur Moustapha Mbaye 313 di leen ko defal saa su ne fii ñu am tey ñeenti mbir yu ñu bëgg a waxtaane bi ci njëkk jiitu bokk na ci xew-xew yi nga xamante ne moo fa xew fii ki nga xamante ne tey jii mooy luy ay di njàmbat moo di mbiru Ousmane Sonko ba tey ngeen xam ne mi ngi fee ca prison bi nga xamante ne moo di Sébikotane yàlla dogal ñu dégg ci moom ay jafe-jafe santé yu mu am kon nag tey dinañ ci am ay waxtaan yu ñu def ci mbir moomu amit yu ñu ci décortiquer bu ñu jógee ci Juan Branco ñu dem kii di Cheikh Bara Ndiaye daanaka ñu mën ko tuddee chroniqueur wala ab sëriñ wala ab cheikh daal lu ñu ko mën a tuddee taalit muy sëriñam lépp lu ñu ko mën a tuddee daal tey dinañ am ay leeral ak ay décortiquer yu ñu ci def ci ay mbiru boppam. bu ñu si jógee ci kii nga xamante ne yàlla dogal nañu libéré ko moo di Pape Alé Niang ñëpp xam ko ci journaliste le matin daanaka di mbiram tamit dinañ ko décortiquer fii ci waxtaan wi incha allah buñ ci jógee nag am na ci ñaar ñoo xamante ni seen i taxawaay mu di Aliou Tine ak Seydou Gassama bëgg nañ ñu gën a yee Sénégalais yi wax leen ci ñooñu ak seen i taxawaay fii ci réew mi ak kii di Juan Branco ñu ngi ko ci laaxaale rek mu nekk juróomeelu mbir yi nga xamante ne moom lañ bëgg a waxtaane fii ci tey seen émission waxtaan bi ci jiitu nag ñu njëkke bi nga xamante ni moom lañ mujj mu di kii di Juan Branco ñëwoon ci biir dëkk bi dégg nañ ci lu ne ay force de sécurité Sénégal comme Tamek Sénégal comme lii xam nga gis nga ku xamul mbiru yoon wala xamoo droit wala xamoo yenn yi ak enquêteurs yi nga xam ne moom la Sénégal moom ñoo nekk Sénégal seeni doxalin yow yaay toog di wax ay Sénégal comme Tamek wala lii ak lii ndax Sénégal gii ko xam na ni ci sunu wàllug yoon sunu wàllug li nga xamante ni mooy force de l'ordre yi xam nga ni amul àdduna bi ku ñu nawloo wut ndax doxalin nag façon nit bu ne téye nañ ko fi façon duggin bu ne nit dugg nag fi waaye teewut ca cappaandaw ga dañ laa teg loxo kon buñ toogee Juan Branco jalgati sénégalais yëpp xam ko ñu waroon ko ñaawlu léegi ñu ñaawlu ko waaye ñenn ci sénégalais yi di ko rafetlu di ko wax guerrier laat ak tubaab bu xonq bu jóge fee bu tekkul dara ca dëkkam tekkul dara fi ñuy toog di wax naan ay guerrier laat ay kii di ko yëkkateeg te loolu ñun li ñuy tuutal di tuutal suñu nguur xam nga ne kooku dafa mel ni damay jàpp des fois ay sénégalais ñooy def loolu wala ñan ñoo koy def sénégalais day dem ba xolu ñàkk yéene sénégalais da nga naan ak coxor daf ci dugg damay jàpp ni ñun dañu soxorante suñu biir te sénégalais lu mu xasul bëgg wala bañ ko rek bëggatul loolu teg na ci lu ko neex ci deru loolu état la du benn nit du Macky Sall wala du benn groupe ay ñeneen dugg ni Juan Branco ñëpp ko war a ñaawlu waaye état dañu mat ñaare dina mun nga def nag say jalgati def say sooxi doona ba dugg fi waaye bala nga fiy génne dina leer ñan ñoo la jàppale ak ñan ñoo nekk sa gannaaw moo tax ñu bàyyi ko ñu naan bi muy génne waaw fi mu jaar dañ koo ba mu dem ba nga xamante ne yegg na ca frontière Mauritanie ñu bëggoon a xool ñan a ko topp ak ñan la doon waxal ak ñan lay diisool ak ñan la amal affaire ba yëf duggam yomb fii kon buñ newee Sénégal ay tame la di leen di ay tame la ak ay suñu frontière ay tame fi nekk ak wala ni ñu koy wax xamuñu dara fii réew ñu bari am na ñuy dugg seeni biir réew te duñ ko yëg terroriste yi nan la ñuy def di dugg ci yeneen dëkki jàmbur yi France gii ab terroriste dugg na fa rey fa ñaata nit tey kon ñoom dañ ñoo gën a ëpp sécurité il faut ñu arrêter du France kese yeneen dëkk yu bari fii ay nit dañuy dugg seeni dëkk def fa naka su dul noonu ba génn
kon nag Juan lii mu def dug ndam buñ ko ngeen ko jàppee ndam yéen tax muy tam ca dëkkam fële di yàq sénégalais yi lu ne di am droit di wax lu ne am na cër bu mu nekk ci kawam moo waral yenn yi egguñu ca ak moom waaye duggam ak génn na moom foofu yomb na ak sénégalais yi dañ ko ragal ak dañoo def nii li tax nii dëkk bu ne dafa am yoon ak yeneen dëkk yi dañu am ay convention ak ay waxtaan yu ñuy faral di def seeni biir loolu ñoom ñi nga xamee ñoo ko seq te xam ci xam-xam ñoom ñoo koy xam waaye bu ñu tax ñu metti sénégalais yi en mal naan ñun suñu dëkk bi waaye ñañ koy wax naan ñun sénégalais ni nii ñooñu xam nañ kuy Sénégal parce que bu ñu xamul woon kuy Sénégal amaana yenn yi ñuy seq seeni biir duñ ci yàgg ci wuru xuram ba ko du ma ci yàgg parce que nit ku tekkiwul dara man du ma yàgg ci ay mbiram